وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. waaw bokki mawdo bi muy wa fi anfusikum afala tubsiruuna di aya alquran mawdo ilmi la mawdo ilmi buy wax ci mu mel ni borom bi tabaraka wa taala ci dafa bëgg ñi jàngat doomu aadama jàngat boppam ndax nee nañ man arafa nafso arafa rabbo waaye gisaat nañ de borom bi tabaraka wa taala wax ci suuratu Rum na awalam yatafakkaru fi anfusihim mooy aay bi ma tàmbalee ndax duñ xalaat ci seen bopp kon loolu yàlla bëgg nañ am luñ ci jàngat ndax doomu aadama li yàlla bind moo ci gën a complexe moo tax boo jàngee xam-xam bu ñu tuddee épistémologie ilmul épistémologie boo koy jàng dana lay wax ne li yàlla bind nit moo ci gën a complexe ndax nit mën ngaa jàkkaarloog moom mu xool la di la ree fekk lam la dencal musiba la waaye mën na laa woon kanam gu raglu ba nga jàpp ne kii bu wéeteeg yow faat la fekk jàppalu la dara ndax lii ñu ko neex lay mel moo tax borom bi tabaraka wa taala ne balil insanu ala nafsihi basira ca suratul qiyaama aaye 14 doomu aadama daal moo gën a xam boppam gannaaw yàlla mi ko bind moo tax benn borom xam-xam dafay wax ne moom ni mu seetantalee doomu aadama bala may ñëw si sax ma indi benn yenn ci borom xam-xam yoo xam ne ay sufiyanke dañuy wax ne taamal suturil kainat fa innaa min al malil ala ilayka rasail maanaam na nga seetantal mbindeefi yàlla yi xamal na lettre la boo xam ne ma nga jóge ca malul ala jëm si ci yow ngir yàlla moo la ko adressé ngir nga jàngat ci ñoom moo tax benn boroom xam-xam dafa wax ne inni fi jismil basar neen inni fi jismil basar ruuxan aw jisman axara xayra mamdo neen daal doomu aadama bii ma gis muy dox nii nee na daal duwul liñ jàpp rek na yàpp ak deret rek moo nekk moo daje fi waaye am na leneen lu nekk ci biir loo xam ne lu koy yëngal kooku nag mooy xudratul ilahiya bu ko defee ci importance wa fi anfusikum afalaa tubsiruun fa ma waroon a mujjee fa laay njëkkee damay joxe ñetti borom xam-xam rek nga xam nu mu amee solo wa fi anfusikum afalaa tubsiruun fa am ñetti borom xam-xam yoo xam ne dañ cey jaaree ñoom gëm yàlla bokk na ci ku ñuy wax professeur Gérard Derhel benn borom xam-xam la boo xam ne dafa spécialisé ci xam-xam bu ñuy wax entomologie muy ilmul asaraat maanaam xam-xam boo xam ne moo aju ci maanaam asaraat yi bi mu koy jàngat ba di leen jàngat moom daf ne lam ara burhanan an alxayaata nashaat tilqaiyan min maddatin gayra alxaya mu ne wa tanzim wa taxqiid almawjudaani fi lkainat aqnaani bi wujudin munazim wa musammim nee na daal li wértu wóor mooy li ñuy tuddee ak dund mënta jegee ci matière boo xam ne amuluk dund waaye daal li ñu remarqué nee na organisation bi am ci mbindeef yàlla yi ak ni mu compliqué ni mu complexé maanaam ni mu nekkee lu muaqada nee na ñaar yooyu rek organisation boobu ak ni loolu nekkee du nekk lu complexe ñaar yooyu rek doy na sëkk nee na mooy li nga xam ne moom moo ko convaincre moo ko jës bu ba mu xam ne lii daal ki ko mën a amal du kenn ku dul subhanahu wa taala mu ne daal li wértu wala am na koo xam ne ma nga fële koo xam ne moom lañ tuddee subhanahu moom lañ tuddee Allah kooku mooy munazim wa musammim kooku mooy ki organiser lii mooy ki planifier lii mu mel ni beneen borom xam-xam bu ñuy wax c'est un astrophysicien Alain Sandage lañ koy wax américain la moom daf ne ahtaqidu bi istihalatul xudus nizam ka haza min al fawda al wujud al ilahi faqat
huwa tafsirun li mu'jizati wujudihi mu ne daal gëm naa ne daal maanaam addina bi ni mu organisé wu ak ni mu tegoo ci xam-xam nee na jomb na rek mu amee ci loo xam ne dafa amee rek nii par hasard nee na loolu mënta nekk am rek ci loo xam ne maanaam loolu nee na loolu lu mustahil la lu mënta nekk la mu ne waaye li wértu wóor daal mooy nekku borom bi tabaraka wa taala mooy lii firi ne maanaam miracle nekk ak mbindeef yii mu'jizata li wujudihi maanaam mbindeef yi lay tegtal seen ak nekk mooy amug yàlla gi subhanahu wa taala neen loolu rek moo ko mën a firi mu am yeneen ñaari borom xam-xam yoo xam ne ma dolli ci keneen kon muy ñeent muy ñu ma marqué ñoo xam ne ci seen histoire dañ ma marqué rawatina ak nag kii ñuy wax rawatina nag kii ñuy wax Anthony Flew c'est un anglais la boo xam ne borom xam-xam la philosophe la lamboo ne fànni xam-xam yu bëri waaye dafa nekkoon mulxit goo xam ne maanaam taxaw ci wedd yàlla goo xam ne dafa ëpp ay loxo parce que bind na fanweeri téere ci dundam yoo xam ne yëpp xawlal ilhaad ci la ko bind ci lépp luy dàq amuk yàlla gi rek lépp luy dàq amuk yàlla gi taxaw na ci nga xam ne biir ak dundam parce que dem na ba nga xam ne li ko des ci dund bëriwul ci la commencé nee na jàngat nee na li ko njëkk a convaincre mooy li ñu tuddee ADN nga xam ne mbir la moo xam ne ni mu complexé maanaam yow sa bët bi mënu koo gis ndax tuutaay te ADN boobu maanaam ni mu nekkee miracle ak lim làmboo nga xam ne moom rek daar sa boppam la maanaam ci ADN nekk ci doomu aadama waaye localisé nag fi nekk ci noyau doomu aadama mu nekk lu yéeme nee na ADN boobu ci gàttal ak ni àdduna bi sosoo dégg nga ak dund bi nekk ci mbindeefi yàlla yi nee na moo ko mujj convaincre mu xam ne lii ne dafa wax ne moom ci mulaaxasaam dafa wax ne at-tahqiq mooy li Gérard waxoon léegi at-tahqiq al-haali wal musiir li dahsha fi shariti ADN maanaam fi shariti ADN fi l-xali al-hayya lahu dawrul akbar fi iqnaa'ihi bi anna hunaaka musammim azim zakiyun waraa kulli haadihi l-ashyaa nee na daal kooku daal lii mënta amee nii rek fokk mu am koo xam ne moo ko amal te kooku mooy yàlla subhaanahu wa taala ca la mujjee bind nag xam nga wax naa la bind na fanweeri téere yoo xam ne bi da ci doon weddi yàlla ca la mujjee téereem bi mujj bind mooy dafa bind mi ngi ko tuddee there is God hunaaka ilah allahu akbar ca la jaaree moom gëm yàlla keneen ki ma ci teg muy benn borom xam-xam boo xam ne moom japonais la nga xam ne Yanda Sow lañ koy wax moom mutaxassis la fi ilmul ajina maanaam moom dafa spécialisé wu ci xam-xam bi ñu tuddee embryologie mooy jàngat doomu aadama fi mu sosoo ba baa mi fi muy juddoo mooy directeur centre de recherche ba nekk fële ci université Pingotting fële ca maanaam Japon nee na moom li mu jàngat rek mooy nee na gannaaw bi mu jàngatee baax da dirasati namuwul jënin nee na jënin bi formé ci biiru ndeyam nee na jënin boobu la jàngat nga xam ne moom da ngay dégg mu ne borom bi tabaraka wa taala di wax ci alquran ne wa alamu bikum is ansaakum min al ardi wa is antuma ajinna da ngeen nekkee di fétis doomu aadama bi mu nekkee di fétis ci biiru ndeyam yàlla nee na maa leen gën a xam seen bopp fétiche boobu na nga xam ne mooy jënin nee na moom ni muy màggee xam nga booy jàng ci terminal dañ lay wax ne c'est-à-dire ni ñu tuddee la division mitose nga xam ne transformation boobu di am ni muy jógee ci état sàngam jëm ci état sàngam nga xam ne borom bi tabaraka wa taala waxaat ne waxat xalaqakum atwaaran bind naa leen ngeen nekk étape par étape boo demee ci suratul mu'minuun
foofu nag la ko détaillé ba jeexal ci jeexul aaya bi mun a fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina moom nee ni bi mu jàngatee loolu la wax ne taxayyartu nazarati wa taakkadtu wujudul alxaaliq nee na daal bi ma jàngatee lii ba pare ci la sama gis-gis soppeeku ma am lu wér te wóor ne daal gannaaw li nekk ci lii ki amal lii ki def lii mënta nekk rek ku dul yàlla subhaanahu wa taala lii day tegtale amuk yàlla gi